بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. mbokki àdduna assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. dellu si waat nañu ci site bi nga xam ni wala chaîne bi nga xam ni moom la ñu tuddee rahmatullahi. dellu si waat ak yéen ci seen téere bi nga xam ni moom la ñu tàmbali woon ak yéen muy Laxdari yu bëgg ko jàngale ci nga xam ni anam bi nga xam ni fa tabaarakallahu kenn ku nekk dina ci mën a jële njariñ. ñu tolloo nag yéen ci li nga xam ni mooy mukallaf. kan mooy mukallaf waxoon nañ leen ko, waaye tey ñu war leen wax lan moo war a mukallaf. borom téere bi wax ni awalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi. waxoon na leen ko li njëkk a war ci mukallaf daal mooy mu wéral ngëmam gannaaw bi nga xamee ni moom juddu na di jullit fekk yaayam ak baayam di jullit. détaillé woon nañ ko la ko war ci jullit moom la leen borom Laxdari yu di jàngal nag. mu ni daal li ko war daal mooy mu wéral ngëmam. su wéralee ngëmam ba pare summa maarifatu ma bihi farda aynihi. waaw mu fexe ba xam faratay jëmmam. waaw faratay jëmm nag buñ ko waxee mooy li nga xam ni kenn mënu la ko defal yaa ko mën defal sa bopp. dafa am lu ñuy tuddee fardul kifaaya, am lu ñuy tuddee fardul ayn. fardul kifaaya moo looy xam ni bu ko kenn defee mu wàcc ñi ci des. waaye fardul ayni nag tey buñ doon wax fardul ayni mooy tey ñu ni tey par exemple añ jot na ñu ni kenn ku nekk yaay jóg demal sa bopp raxasu tibb boo dee ab sekkeen wala njaween dank sax sàq mi wanaasu. kooku mooy fardul ayni. waaye nag bu ñu waxee fardul kifaaya nag mooy loo xam ni maanaam ñu ni la ñëwal añ nga ni bismillah jërëjëf. waaw kon bu fekkee ni amuloo ca yëg-yëg amuloo ca yéene ñaani lekk ñoom day mel ni rek fa tabaarakallaahu ñoom la soxal. waaye nag bu fekkee yow yaa koy soxlaal sa bopp nag yaay demal sa bopp jëfandikul sa bopp. moo tax mu ni li gën a gàtt daal pour dégg-dégg mooy faratay jëmm yi nga xam ni kenn ku nekk yaa ko mën defal sa bopp. moo tax mu ni fardu aynihi ka ahkaami salaati. waaw gis nga lim la njëkk a indil mooy mukallaf war na fexe ba xam attey julli. waaw attey julli mu fexe ba xam ko nag. waaw li ko ci yàlla digal moo xam ca waajtaay wala waaw moo xam ca taxawaay yàlla moo xam ca yéene yàlla moo xam ca faatixa yàlla lu mën a doon rek nee na boo xësee doon mukallaf war ngaa fexe ba xam farata yooyu. waaw ka ahkaami salaati. te gis nga la ca topp mooy mu fexe ba xam tamit farata yi nga xam ne nii moo nekk ci biir li nga xam ni mooy wàllu laab. waaw wàllu laab dana la ko jàngal ci kanam parce que téere bi daf lay détailler li nga xam ni moo nekk ca kanam. wax na la fi ngay jaar muy wëral sa ngëm, wax na la fi ngay jaar pour sopp yonent bi salaay salaam ak fi mu jaaroon yépp nga fexe tegu ci yoon woowu. waaye léegi nag mu ngi lay jàngal mukallaf li war ci moom mooy mu wéral ngëmam. gannaaw bi su wéralee ngëmam ba pare nag mu fexe xam ay faratay jëmmam. faratay jëmm nag wax naa la ko léegi mooy fexe ba xam ni ñuy jullee. waaw fexe ba xam ni ñuy laabe muy laabu biir ak laabu biti dana la ko jàngal ci kanam. mu ni kallaf bi tamit war na fexe ba xam atte yi nga xam ni moo nekk ci koor. waaw moom daal lim la mën a tënkal foofu rek mooy daf la bëgg a wax ni jullit ki doon jullit doon mu kallaf li mu war a mën a xam mooy fexe ba xam li koy yéwénalal ci wàllu diineem. waaw fexe ba peeg lépp loo xam ni lu koy yéwénal ci wàllu diine ba nga xam ni tey par exemple bu doon julli mu dem ba ci biir daal di yokk benn rakkaa. waaw bu yokkee benn rakkaa lan la ko ci sharia wax. waaw loolu moom ca kanam. waaw wala moom de par exemple dafay julli ba mu yàgg mu yëg ni moom kat ndeke jàppul woon kooku lan la ko ci sharia wax. waaw muy wàllu làpp
mu mel ni itam koo xam ne dafa woor dem ba ci digg ba mu daal di juum naan ndox waaw kooku lan moo ko ci war moo tax mu ni mukallaf bi li ko war mooy mu fexe ba xam faratay jëmmam bokk na ci attey julli bokk na ci attey laab bokk na ci attey woor ginnaaw bu mu xamee lii nag ba pekk ko ba pare nag su boobaa nag ci la lay détaillé nag la nekk ci kanam kon daal mukallaf daal buñ ko bëggee wax fa tabarakallahu loolu mooy li nga xam ni mooy faratay jëmmam fexe ba xam attey julli fexe ba xam attey laab fexe ba xam attey koor ak yi nga xam ni moo tënku ci moom yépp mbokk yi fa tabarakallahu borom téere bi daal lim lay détaillé foofu mooy boo jubloo ci lii nag ba xam ko ba pare li ci topp mooy war ngaa fexe itam ba xam déyeelu yàlla yi fi la yàlla yamloo waaw fi la yàlla wax ni fii frontière u yàlla yi daal fii la yam ñu rëddal la ko nga xam ni frontière yi fii la yam nga fexe ba bañ ko dépasser moo tax ngay dégg ni benn mag ñu ni dafa jëloon lu mel ni farata sunna jël ko def ko farata jël sunna wala jël mustahab loo xam ne dañ ko sopp mu jël ko def ko sunna ñu ne ko waaw loo ci jubla mu ni bañ a sàggane dara waaw bañ a sàggane dara lan nga ciy dégge mooy ki ñu wax ni déyeelu yàlla bi fii la yam maanaam frontière u yàlla bi fii la yàlla wax nga yam fa war a fexe ba góorgóorlu ba bu ko dépassé moo tax ginnaaw boo wéralee sa ngëm nag ba xam atte julli yi xam atte oor yi am la ca topp ak yépp ci wàllu laab mu ni na nga fexe nag ba bul dépassé nag fi nga xam ni mooy xududullahi mooy déyeelu yàlla yi kon tabaarakallahu daal loolu mooy li nga xam ni tey moom lañ leen indiloon macha allahu ci bésu alxamis bi macha allahu ñaan yàlla defal ñu dégg ak topp ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala mu boole ci ñi nga xam ne bu ñu déggee wax danañ seet la cay njariñ ñu jël ko ñu jariñoo ko waaye bu ñu déggee wax fa tabaarakallahu seet la nga xam ne nii lu leen yàlla tere la ñu fexe ba moytu ko yàlla nañ yàlla boole ci ñooñu bi jaayi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla tawat ji nga xam ne moo nekk ci àdduna bi ñu ngi dollee ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla na ko fi yàlla jële ci barke allahumma inni a'udhu bika min albarasi waljununi waljuzami wa min sayyi al-asqam ñaan boobu nga xam ne sayyiduna muhammad moo ko joxe woon ni nañu ko ñaan ci yu mel ni su amee ci àdduna yàlla na ko fi yàlla jële bi jaayi sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di joxaat rendez-vous insha allahu taala altine bii di ñëw su ko defee ñu gën a xuus ci téere bi daal dañu nekk rek ci li nga xam ni mooy ubbi bi ak ya ca tagu yépp maanaam bu ñu demee ba ca biir nag ci lay dem ci détails yi lenn lu nekk mu détaillé la ko macha allah comme niñ leen ko waxee woon rek temps bi ñuy am du bari moo tax dañuy tënk rek insha allah ba ñëwaat beneen yoon suñu ñëwaatee indiwaat leneen insha allah wa ma dalika ala allahi bi aziz wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu